te donc mbokk Univers Info TV bataaxal ñu leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu ngi fii ci tudd Pawlish Mbaye fekk nga xam ne moo ci Ouzin Mbaye nga xam ne ko di bongo man mag nga xam ne nag nee na képp kuy bongo rek moom mooy sa directeur dañ koy bàyyi ñun ñu daal di jël ci tuuti waxtaan précis rek waaw maa ngi leen di siyaar di gërëm site internet bu mag bi Univers macha allah di leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar tey nag ñu tase fii ci tudd xarit Pawlish Mbaye ñun ñëpp ñuy artiste war ko wuyu si looloo doon tey suñu teewaay. waaw tey diggante bi sa diggante ak Pawlish Mbaye ba mu waral la déplacement dérangement yàq sa liggéey lan la. waaw Pawlish defe naa ne àddina yëpp gis nañ ko fu ñu ko tàllal loxo micro mu ne ñaari bongo man laa xam ne ay góor lañ mais Ouzin Mbaye ak Vienya di ma waxal lu baax fu mu toll macha allah donte sax bongo man yu bari ay góor lañ mais xam nga noonu la ko limee macha allah fu mu toll di ma gërëm moo waral sama teewaay muy sama xarit yëgal ma nag bés bi yëkkati téléphone am na ma Ouzin Mbaye damay tëdd looloo waral suñu teewaay. comme ni nga koy waxee rek loolu dafa ko est-ce que rafetlu nga tey Pawlish Mbaye di wax baat boobu te yow yaa nekk tey bongo man boo xam ne tey ñëpp xam nañ la à travers le monde est-ce que duñ koy wax tamit lu tax jëloo li nga xam ne mooy différence la bongo man dafa ko mu ni ñaari bongo man moo ay góor. waaw bi mu waxee loolu génn naa def sorti na xëy na Pawlish dafa xër rek waaye bongo man yi bari na ay góor bari na ay góor yàlla bari na ñoo xamante ne ay góor lañu bari na ci lool waaw man daal li may wax mooy xëy na dafa xër bëgg Ouzin Mbaye fonk Ouzin Mbaye Pawlish Mbaye fu ñu ko tàllal loxo mu ne bongo man yëpp Ouzin Mbaye mooy seen kilifa te dëgg la je suis le président de la république de toutes les bongo man ba ma commencé ak tey man jamonoy wi yaasawoo la xam nga wi yaasawoo we are the children, we are the ultimate balade. Celestial give me rek ki jël. Seral people métier, to say we have a life. Easy, ultimate balade. Guess what me? Bongo man nañu rek la. Man Ouzin Mbaye jamono wi are the wola. Ba tey maa ngi kàcce gi ndata ki data kakaj waaye maa ngi kàcce gi ndata ki data kakaj déggoo ma de damay kàcce gi ndata ki data kakaj mooy bongo waaye damay kàcce gi ndata ki data kakaj maquette man la kolobaan la ñaari nga wax noonu expliquer gars yi xam nga xale yi seen dégg dégg ngeen maanaam ci aar bi laa ne waaye damaa am sama métier maquette man la ku sol dàll bu baax ci réew mi maa la ko jaay ku sol yére bu rafet ci réew mi ci artistes yu bari maa leen ko jaay kon bongo rek d'accord waaye da nga koy boole beneen métier léegi gisoo artistes yëpp ay businessman lañ ñii dañuy nekk ci oto yi ñii nekk ci cap yi ñii nekk ci survêtement yi ñii nekk ci caleçon yi ñii nekk ci parce que art de chaque jour c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour art jafe na boo ko mënee na nga ko fonk daw nay caaxaan bokk na li leeral dunia waaw déggoo am na benn way bu may way na mbasa mënal teralalal mbax léeg-léeg nga gis ku mbax ba teral yaay waaye léeg-léeg nga gis ku mbax ba teral baay nit def na fi aar jënd immeuble jox ko yaayam yóbbu ko mag waaye xale yu ndaw yi may gis man doyuñu ma parce que lu ñu yor jëndee ko diin ak bu dina bu tey neexee gàttu ëllëg damay science boo dematee xew boo amee ñeenti junni joxal sa yaay junni jox sa papa junni yi nga def ko sa poos beneen junni yi nga am foo ko dugal boo koy def di ko def léegi nga am suuf béton ciment ak terrain man looloy sama ambition kër. tey nga daal di ñëw su ma bëggoon oto chaque jour ma dawal oto bu bees man Wally taxaw na Sénégal yëpp taxaw mu ne ma jëlal oto ma ne ko bëgguma oto moto laa bëgg ak suuf béton ciment. tey nga daal di ñëw ci tudd bi gis ñu daal ko tudd nga xam ne mooy Bijou Ngoné ak nga mooy Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi nga gisee tur yi ak Bijou bi def ci réew mi man nan nga ci wax ci loolu yeneen màkk la juddoo ñu fekk ko Médine teral ko fa jox ko fa jàq jox ko fa nekk mu nekk fa tuddee na ki nga xam ne boo ko tuddee doom dina jël juróom-ñaar ci sa famille tàbbal leen àjjana mu tuddee ko keneen tamit ku baax muy Bijou Ngoné man duma ngénte ku wasinu Bijou ku baax la ku am jom la ku am fit la
ku ñeme li muy def kon tuddee na ko ku baax ku ko mérité ku teel a ñëw ci bés bi. waaw macha allah. am na solo tey yan kàddu ngay tànn nga xam ne mooy Pawlish Mbaye parce que nag nekk ku nekk kii comme ni ko Mouhamed Mbaye waxee papay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maanaam comportement bi war na ko gën a mën a defaraat. À part d'aujourd'hui, Pawlish, change ton comportement. À part d'aujourd'hui, tu as une fils aîné qui gën ci mbindeef Seydina Mouhamed nga am sa biir kër xam nga lu ma lay wax fair play dal wax nànk dox nànk bàyyi moo vulgaire te yow sax yow da ngay kaf rek yow kafkat nga Pawlish daal lu ma lay wax bi ñamax. waaw léegi bi nekk actualité rek ki nga xam ne moo di Gaston Mbengue génn ci àdduna yan ngay témoigner am ñaanal bi. kulli nafsi zaa'iqatul mawt Serigne Bamba rek moo taxaw ne ilaa suwa nafsi sëf sama bos yal na ko yàlla xaaree àjjana yal na rëcc lu mu doon def ci àddina ndax sagal na ku nekk suñu papa Gaston bëggoon sama mag Lamine Samba ma bokk ak Lamine Samba ndey ak baay muy koo xamante ni monument la ci réew mi yal na suuf sedd si kawam malaaka yërmande teeru ko yàlla atte ko ci yërmandeem xaare ko àjjana képp ku mu fa fekk képp ku ko fa fekk suñu papa Gaston yal na xippee àjjana ci barke Seydina Muhammad ñu ngi ko koy ñaanal ak njaboot bi ñu fi bàyyi yal nañ fi yàgg te wér yal nañ sut seen bàyyi fan salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu kontaan na. jërëjëf.